xool leen bu baax ki tëdd nekk ab dof ak waa ji moom palaas bi jëf ji muy jëf. góor gi le day def saa su xëy see marché gis dof bi tëdd jël bagage ya rangé, waaye li marché bi di rëy rëy yépp du ci fanaan fudul palaas bi képp. fu waa ji xëy see gis mu tëdd fii nelaw day jël baleem ga dóor ko dof bi wadd daw. dem na ba sax fu mu toogee jàpp njàmburam góor gi li dikk tur ko liy am mbalitam. léegi-léegi tam ab xiif bu tar dikkal ko bu waajee dee añ muy xulleeku yu xool ko. am ata ngi saa su ubbee palaasam gis dof bi daldi koy mbugal dàq mu dem. ñi yeewa kaw yeewin wu ñaaw ta metti. léeg-léeg mu tàngal ndox ma daat koy sotti. ab bis mu xëy si ubbi buntam yépp gis sa fa dof bi jaaxle daat koy jàpp ndax ata ngi moom fu ubbee gis dof bi tey bu ubbee gis lu dul peron bi. mu jaaxle lool taxaw di xoole tey science fër si gi gis ab caméra bopp surveillance. mu jël machine ba xool ko gis na dof bi guddi gu jot moo daa fi aar palaas bi. gis na it daf bay kitee ba sàcc yi dajji palaasam bi la jël bagage yi. daawul nelaw guddi gi ngir sàmmal ko alal ji banni bu fa ñëw mooy dàq ko. ma xam ne nag dof bi li tax mu daa nelaw suba si guddi gi dëkkee taxaw di aar bagage yeeg mépp marchandise am. li metti waa ji moo di lii la mu saxam. ba benn bis ban yu mag dikkal ko dóor ko fa dóori metti jàpp daane ko. ñi wéq muy yuuxu ñu joggi bopp ba bëggul woon lu dul la faat bakkan ba. mu jëng moom itam ba daaneel bandi ba làmb poos ba génnee paaka ba. waaxu ba dem ca dof ba xàcc daaj kayam ca biir ba dof bi la dundam daldi fayam. góor gi la am naqar wu tar ba fees xolam ba mujj naqar wee ko tàkkalee xelam. mu toog ni patt ndar batam yow jooy ci xol ngir gis na tey dof bi léet li mu ko daa defal. ku yàlla def mu takkalaak ku mën a doon jàpp ko ngir kee yàlla mu def mu doon sa noon. waaye yàlla yii ñu xam ne nit la ñu woon yàlla yi ki leen def la li nga doon. te réccu it fu mu amee fekk jëf wees nga dëkk ciw naqar wu tar ànd ki tiis. kan gula xëy ganasi ak ku mën a doon na nga ca tey na tekk wan la yoon. ku gis nga partage ko ndax waa Vision taali fi doon doxal li deen seen